ngeen jëf mbokki si internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy dooree nag ak Dame ci kàddu yi nga xam si nag yëkkati na ko jëmale ko ci député bi nga xam moo di Matar Diop dëkk fi nga moo di Touba nekk ci parti bi nga moo di parti APR ginnaaw ba mu taxawee ci assemblée nationale nag tuumaal ki nga xam moo di président Ousmane Sonko wax na rek moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko nag dafa jot xaalis bu jógee Qatar tolloo ko ci li nga xam si nag moom moo di 20 millions turé te xaalis boobu nag loolu lépp rek du dëgg ndax kayit bi nga xam si nag moom la ñu génnee wax na kii moom la ñu signé te li nga xam si ne moo di juge ñuy journaliste comédien comme ni ko Dame Mbodj di waxee ba tax na ñoom ñuy xamle ne rek nag de kayit boobu sax li mu bind sax waxul ne Ousmane Sonko dafa jot xaalis bu toll ci 20 millions d'euros xaalis boo xam si ne dañ ko jox direct dañ ko awale ci commune Mouride bi moom mi xam moo di Dame Mbodj wax ne nag assemblée nationale kon lu waaye neex wax ba tax na ñoom bu fekkee ne wax nañ déli daal kenn du leen jàpp mooy bu fekkee ne ci opposition bi la nekk daal dañ koy jàpp ndax xool nañ ko jigéen moo di Birame Souleye Diop ba mu fa waxee ñoom lañ ko jàppee.